asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu mbokk yi tedd yi ànd ak ñun ci seen chaîne YouTube yaatal xeltu yin ñi ngi ñëw ak yéen ci seen jotaay nangu leen ñaan ñu ciy tànn ay ñaan yoo xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam digal na ko jullit mbokk yi tey jii ban ñaan lañuy indi mooy ñaan gi nga xam ne mi ngi aju ci wàllu tissooli tissooli nag moom la ñuy wax éternuement tissooli éternuement lañ koy tuddee waaw léegi bu ko nit ki defee nag lan mooy taxawaay bi ñu séentu ci moom wala taxawaay bi ko lislaam sant ci wàllu ñaan loolu lañ bëgg a jàngale mbokk yi tissooli saa yu ko nit ki defee ñaan gi mu war a ñaan mi ngi aju ci ñetti kàddu gu njëkk gi moom mi tissooli moo koy wax kàddu gu ñaareel gi mbokkum jullitam mi ko dégg moo ko koy tontu kàddu ñetteel gi moom mi tissooli woon moo koy delloo mbokkum jullit mi ko tontu woon mbokk yi ñu ñëw nag ci misaal ko mbokk yi ki tissooli jékki-jékki rek toog ci jotaay ba siyaaga mu tissooli lan la war a wax li mu war a wax mooy alhamdulillahi rabbil alamin kenn warta tissooli rek noppi waaye ki tissooli dafa war a wax alhamdulillahi rabbil alamin alhamdulillahi rabbil alamin mbokkum jullit mi ko dégg lu mu koy tontu li mu koy tontu mooy yarhamukallah yarhamukallah ma baamtuwaat ko yarhamukallah moom mi tissooli woon lan lay delloo ki ko tontu woon mooy danaan ko yaxfirullahu lana walakum ma waxaat ko yaxfirullahu lana walakum ma wax ko ñetteelu yoon yaxfirullahu lana walakum kon ñetti kàddu yi daal mooy kàddu yi nga xam ne moom la lislaam santaane ci wàllu ñaan bu tissooli amee benn kàddu gi mooy ki tissooli lan lay wax bu ñaareel bi mooy ki ko dégg te nekkub jullit lan la koy tontu bu ñetteel bi mooy moom mi tissooli woon ki ko tontu bu ko tontoo ba noppi lan la koy delloo ma jaaraat ci beneen yoon ki tissooli islaam da koo sant mu wax alhamdulillahi rabbil alamin alhamdulillahi rabbil alamin waaye ki ko dégg te nekk jullit lan la koy tontu danaan ko yarhamukallah yarhamukallah moom mi tissooli woon bu ko ki ko tontu tontoo ba noppi lu mu koy delloo danaan ko yaxfirullahu lana walakum ma waxaat ko yaxfirullahu lana walakum mbokk yi ma ñëw nag ci olofal ko ki tissooli li ma war a wax mooy alhamdulillahi rabbil alamin mooy lan maa ngi sant yàlla mii boroom mbindeef yi maa ngi sant yàlla mii boroom mbindeef yi ki koy tontu lu mu koy wax yarhamukallah muy lan yàlla na la yàlla yërëm moom mi tissooli woon li muy delloo ki ko tontu mooy yaxfirullahu lana walakum muy yàlla nañu yàlla jéggal te jéggal leen mbokk yi lii lañ leen indiloon ci seen rubrique nangu leen ñaan ngeen jël big yi noté ko bu baax ñu ngi leen jox ndaje ci beneen jotaay ci nangu leen ñaan ak beneen ñaan di leen wax ne ñëw leen bu baax ci seen chaîne YouTube yaatal xeltu yin ngeen abonné wu bu baax incha allah yu bëri ñu ngi leen cee xaar jërë ngeen jëf allahumma salli ala sayyidina muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman